nyami aku ya kormom terima bom ini sampai ya lewa nah para por aku nomor dan mel melu non tak tadi aksi jaso mudah ini kamu ini lagi aku harus amul meni ni kami mungkin dapat lebih mandal nah wow kamu ningku kisah ini lah kini ayah band band lah kah ini sampai ya lewa pasti kuis saja undang yang lekul bah kamu aku perlu kor ini nah kamu malol aku sampai harus amul bah kalau ya pun aku punya bayi jam kamil pun amal ya pun share lah pasal dunia bah amjo kilo ya pun misalnya harus bah orang punya naik ini kisah bob mau abi ini amu insya Allah ya pun menurun asal aku kita ya pun share ya pun nak mau share nak pun share ya pun menurun bob pas kenyun bom mau sini lagi jaya bom mau sini lagi mais fani marché bi dohul marché bi dohul mais ñun bi moy suñu liggéey nak waaw comme tayoy mo kay tayoy ya pa dafa dañ dox bu baax mais légui mo kay doxul ni parce que deko bu mo wow légui comme nak dafa cher parce que ñun tam si nak la ñi ki bu séré ñun tam mu def ñi def mu cher actuellement fi nekkal ni kilo bi 4000 4500 mais ñun 4000 lañ koy jaay waaw parce que ñeneen bo mën nañ am 4000 ñeneen duñ ko mëna am 4500 lool mo tax ñun buñ ñëw suma patron bi borom baax la ni bo ñëwé bo boko ne yu la am lu jaay buñ jël nak dafa cher nak de cher nak leela de dem de 500000 400000 lool la koy jënd mais mom bon da fay xol comme ki bon loxoy duñu ben nak quoi ki mën nako jënd ki mën nako jënd 4500 mais lele mom bo ñëwé boko ne 4000 la am lu jaay la parce que mon temps dafa bëgg dafa xam ni comme dang ko bëgg jëndé mais ñaka bi la yap nak rek la ñuy jaay.